Voilà, ñi ngi lay di nuyu bu baaxa baax yeen ñi nga xamantene ni yeen ñuy sétane à travers Bawal News dembecté contentement di len dalal ci sen premier numéro sama IC mu nek concept bu bestax manam loli lé boko déggé moy def li nga xamantene ni mom le tour des terrains actuellement ñep xam nañ ñu né ci navetan lañu nek lolo wara ñu daldi def li nga xamantene ni mom modi concept bu bes bi donc fassiyene birel li nga xamantene ni mom nek ci navetan manam parcours équipe bi li nga xamantene ni mom modi ay trophées remportés et tout donc dembecté contentement ñew filé nga xamantene ni mom modi camp de garde et plus précisément ci terrain bi nga xamanteni mom lañuy wax IC Mboulane donc ñi ngi leen di bëggé bu baaxa baax di am bëkté contentement ci and gek ñun à travers Bawal News.
voilà mbokk ñuy sétane ñi ngi filé ci ICE Mboulan donc di woy li nga xamantene ni mom modi suñu concept bu bes bi nga xamantene ni mom luñu fassiyene amal ci navetane reni le di sama ICE donc tay ji lay tam donc ñuy ci bolé ñi nga xamantene ñom ño di supporter yi donc ñu am kenn ko xamantene ni ci supporter yi Mboulan la bokku señ bi ñi ngi lay nuyu bu baaxa baax tur bi naka la ah ma ngi lay fay man ma ngi tuddu Alhaji Ngom dekk sande ko di supporter lu ICE Mboulan. Voilà nawetani donc dor na ci année bi nga xamanteni mom modi année 2021 gis nan li nga xamanteni mom lañu genn mudi covid bi taxone ba daw amul nan la wambulan di préparer li nga xamanteni mom modi nawetani ren yile wa dañuy wax alhamdullilah parce que mën na né population djourbel bi yépp namon nañ nawetan dal waaw ba si ñun ñi sax presque wambulan mom mën na né instant bi mom ñu ngi préparer physiquement moralement ak ci côté yépp dal parce que bo gisé entraînement bi ni mu démé nga wara xamné ñi ñu ngi koy préparer parce que supporter ya ngi ni tok chaque jour ñu dag seen yité ñom ñëpp tok dal ñew di xol seen équipe ni mu comment ni mu wara commencer début fumala guñu nak mais instant bi ni mom rek lañu yakamti parce que ñoo bëgg yëngal stade bi bañu voilà ci lolu lañuy dess lolu lañuy taxawandi buñu waxé li nga xamantene ni mom nawetan wax rôle bi nga xamantene ni mom la supporter am yeen wa Mboulan donc yeen supporter yi ban taxaway ngeen nara am ci li nga xamantene ni mom modi stade manam ci yëngal ak yu mel nonu waaw ci ni mala ko mëna waxé rek ñun mom suñ match mom jour ba ci koñ bi lañuy commencer yëngal buñ démé stade né ci yëngal kaw gi joor yëngal ci suuf ñu am liñuy am ñib ci waat wa comme niñ ko faral di démé Mboulan mom ku ne xam nako buy football day neex bu footballu stade ya ma gëna xam wa parce que nit ñi dañ koy laaj sa su ne Mboulan kañ lay football Mboulan kan lay football lool nak yalla moko def jaam mënu ci dara wa amna ay supporter nga xamné bëgg nañ té aussi nangu nañu yëkëti seen dërëm diko def ci équipe bi xalé lum tuuti de yëkëti dërëmam def ko ci équipe bi né li mako participer ci Mboulan lolu yomut muy xalé yi ndaw yi ki gëna tuuti Mboulan bo woné ñaata nga mësa cotiser mu né la li joxé nako ci équipe bi lolu la xam nga yomut ci koñ mais nak ñu ngi xaar dal bëss ba jot inshallah ñu ñew and yoon yobu suñu équipe ci anam yu djegi dayo mu gagné ñu ñib ci waat voilà donc ñuy gis ñuy joxagne aussi li nga xamantene mom modi supporter yeen say ci walu violence bi loolu itam nek li nga xamantene ni gënalul wa Odekaf gënalul képp ki nga xamantene aussi dafa juggé kërëm dem sétani ICE bu mu mëna doon rek yow côté bobu aussi ban taxaway nga ci am wa côté bobu mom lima ci wax moy gis nga nawetani ñun ñi ko sékk moy ICE né djourbel yépp dañu wara xamné kep ku fi gagné équipe bu moromam ndam li gennu djourbel quoi ño bokk ndey ño bokk bay li 3 mois la 2 mois ku ne dem xoli li nga xoli lenen mais war ta tax ñu jaxaso war ñu tax ñu mel nen man mom suñ côté lay ñëkke suñu supporter len rek lañ len di ñaan buñ démé tribune nañ sangu yek tok yëngal non à la violence lañ wax suñ équipe mom dina def liko war waaw ñun mom musu ñu dem stade sax difa xex wala ñuy def lenen parce que ñun ken xamé wuñu lool mom ñun mom yaq mom doxuñu ci yoyu mom voilà supporteru Mboulan la donc comme niñ len ko waxe rek sen concept sama ICE duñuy jog ci li nga xamantene ni mom modi begal len itam yeen ñi nga xamantene yeen ñuy suivre à travers Bawal News ñi nga mbekté baaxa baaxa contentement donc di len présenter li nga xamantene ni mom modi nouveau numéro bi Thank you.
concept bataille sama ay sel lañu nekkandi ni lé am ci suñu wét un dirigeant buñu waxé li nga xamantene ni mom modi navetan donc dañuy wax ay équipe buñu waxé équipe bi tamit wax ñi nga xamantene ni ñom ñoo nekk ci ginaaw équipe bi parce que buñu waxé une équipe de football ci navetan waxu du rek ñi nga xamantene ni ñom ñoy football dafa am ño xamantene ni ñoy sonu ci équipe bi dafa am ño xamantene ni ñom ño japp li nga xamantene ni mom modi histoire équipe bi donc kenn ci ñoo ñi lé lañu am señ bi ñi ngi lay nuyu tour bi nakala wa salam alaykoum ma ngi ziar wa bawul news yeb wala man lañuy wax Bassirou Sen ñu gën ma xam ci El Bachir d'ailleurs man dama ngi yoré ben page sax bu ñu wax légende du foot bawul budul dara sax dama ngi exercer wu ci affaire archives ki histoire football Djourbel affaire yoy quoi wala mu nek lu am solo de nga ko mom itam da fay yeungatu ci li nga xamantene ni mom modi walu tagaram donc ñi ngi lay jaajeufali baax baax di la encourager parce que ñepp xam nañ ne Djourbel itam nek fi ci walu tagaram di ci yeungu ci yu mel non da fa metti lol waye amul bayyi donc da fay baax wala suñu waxe li nga xamantene ni mom modi navetan équipe bu fi nek rek amna li nga xamantene ni mom modi jar jar waye amna li nga xamantene ni mom modi commencement donc tout d'abord kagn lañu créer li nga xamantene ni mom modi lay symbolan voilà waaw xajna lol sax pour tontu ko du jafé parce que AIC Mbolane ñu ngi créé depuis 1981 voilà xam nga comme tout yeneen équipe rek David tout ni mi démé ñun à la base jaaji lañ bokkon jaaji mo fi nekkon depuis 73 légui suñu dirigeant ñun ñep fofu lañ bokkon mais li créé yeneen équipe leen créé mo créé Mbolane rek ay frustration après sérieux li gis sen bop dem créé sen équipe pop yeneen joueur yi ñew wa lolou mom mo indi Mbolane am en 1981 wala donc mbok yi dengen ko en 1981 batay ñi ngi doxal ñom itam di ci woné seen bop bu baaxa baaxa baax mu melni kon en 1981 buñ ko waxé batay donc lu bari jaar na fi tay yeen événement marquant yo xamanteni donc AIC Mbolane def nako yakarna donatul goné ndax 1981 batay lu bari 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 jaar na fi yeen événement marquant mom mo fi jaar ci équipe bi li nga xamanteni mom modi AIC Mbolane waaw lolu deugul événement marquant yi fi jaar bari na trop xejna peut être dañ ci teunk rek ndax biñ créé équipe bi en 81 première année pratiquement ki dañ def une année sans trophée waaw deuxième année ba 83 lañu am premier titre mom moy xagn buñu événement marquant sax moy premier titre bi Mbolane gagné en 83 moy zonal 83 AIC Mbolane moko gagné xagn bobu mëna ñu wax ni bobu moy titre bi gëna marqué ki bobu xagn ba ñu ci ñun ñoo xamanteni juddogu ñu won wala buñu juddo won ay xalé lañ wala xagn burul bobu nak amna yeneen événement yo xamanteni xagn bi gëna marqué ak Mbolane 97 99 waaw surtout ñaari ana yoyu mom pratiquement parce que bobu dañu defone ci le Mbolane defone rasé bi gagné coupe yépp waaw ané bobu xagné buñ nane bi gëna marqué sax 97 la waaw 97 dal xagné mëno ñu wax ni le Mbolane raflé la mise voilà mu melni itam buñu waxé Mbolane fi itam comme ni ko waxé rek tay bo bokk ci ki ba tagok mom match yi leni dajalé wat donc bu ngeen dajawaté ci stade Emmanuel Fall du yombu donc seen match derby ñuy faral di wax ci navetan nan ngeen ko dundé donc mu nekk ay match yo xamanteni ni supporter dañ koy bëgg yalla bu la yalla bo nekk équipe and ak mom ba xajjolo am donc match yoy la nan la dañ démé waaw lolu mom deug la surtout ñun Mbolane mom lolu dafa metti ci ñun trop parce que lolu nonu parce que après jaaji bo setlo bari na équipe yo xamne ci Mbolane la bokkon tay ji meuna ñu wax Djourbel tok bi ci Mbolane la bokkon AIC Dego ci Mbolane la bokkon Canada Garde bi nek suñu wet di ant ñu bokk ak ñom terrain bi ci Mbolane lañ bokkon ba ci GAC aussi ci Mbolane la bokkon kon donc buñ wëlbeutiko ñoo ñep kuñ ci mën di dajal du yomb wa parce que nawetan mom ku ne gis na ni souvent cohabitation bi ñoo ñu dem na sax ba ci bo démé tay ji ndayan ki équipe bobu nekk à côté aussi ñom buñu dajé tamit non lay démé soit nawetan mom mo baxo non bu ngeen dëkké rek bu ngeen dajé souvent du yomb wa ñun mom yoyu bari na lañ ko trop vraiment motax day metti ci ñun surtout ñun dirigeant yi parce que boy fañuy tek match bi xëñna ñun sax xëñna mëna nga fa baña tek parce que dañuy japp né sport mom day dajalé luy bolé la mais ak moment nawétan ni muy démé souvent ay derby la yo xamanténé dal day du yomb quoi day metti voilà souvent équipe buy jog day jogé ak ay jafé jafé ndax lool dañ la wa Mbolane wa si du bari na ci ay jafé jafé du ñak nawétan kil mënu ko wutal xaaliss budget yi surtout légui ni muy démé bu ñëk sax da ngay dëkk ci da ngay nekk ci équipe kèn du la fay ken dou la wou jox dal yow yayi wutul sa bop mais legui nak les temps ont changé affaire bi nak legui gis nga da ngay am sa boy wala sa rak nga bok ak mom keur wala mu la bala ma football dang may fay
Je suis obligé de faire des choses. Voilà, mon équipe am solo. Si nous voyons aussi les gars qui sont une équipe de football, voir jouer les gars qui donc peut-être ay école de niveau ouais, nous qui maintenant ils jardinent fi, bah ils font trace de filo am solo, du football. Donc t'as eu beau rappeler ouate, tu histoire, nous remonte voir l'histoire tout. Donc am nafin nous qui maintenant donc bah ils filent les gars qui maintenant bataille, chaleur de niveau partane. Wow, lolo mon dina savoir qui tente aussi, parce que am la nous qui vraiment bouillant bolan, nous tach nous bolan. Man tam sumay tambalé tay ji dama wax koku tay ki nek coach Aissé Ndayan ñu gën ko xam ci Alassane Dien wa koku mën na wax ni def na fi lo xamantene buñu nane mbulan buñu nane le symbole vivant de mbul Aissé mbulan xañ na mom lañuy wax Alassane Dien ku ñu marqué la ko xamne ku fi jaar que ce soit muy après mom muy Mamdou Sen ku ne xamnako bokku na ci génération bi nga xamantene surtout avec qui ancien coach Youssou Touré bi nga xamantene mom mo yoron ECB mom xagnna peut-être mom lañ wax ni mom mo nekkone le seul jeune bo xamne ci jamono bobu amone chance meuna football nok ay ñom Karim Sey mom ku ne xamnako ci football mom vraiment danan la ko xamantene jaar na marqué na mbulal aussi ci bo xolé jeune génération aussi on peut citer aussi ku melni Toko hein ay ñom Pape Djigo ay ñom Djogoy ñu bari jaar nañ fi ñom Moutsar Ali Mbodj sax d'ailleurs mu ngi fi jël na fi ay mente fois meilleur buteur meilleur joueur berne joueur yo xamne vraiment ay ndanaan lañ xëñna peut être demay sileni en vrac ñi xëñna amna ño xam bu ngi ko déggé sax dañ né amna ño xamne faté na leen mais de façon bari nañ trop pas. Voilà, donc bi ngay door li nga xamanteni ni mom modi aussi sa suñu waxtan ya nga ci xamal lu ci melni ay finale yo xamanteni ni jouer ngeen ko tay yane finale mo nekkon finale yi nga xamanteni ni mom ngeen gënona bëgg donc finale yi nga xamanteni c'était obligatoire pour ngeen gagner ko parce que équipe dañ fu muy tollu trophée nak da fay bok ci li nga xamanteni ni mom moy gëna taral équipe bi lé waaw lolou mom lolou deug la si je me rappelle bien surtout biñu bi nga xamné metti wona trop moy mbulan koreba bobu du temps de ñom alpha diallo bi néwon équipe nationale wa bobu mom final la won bo xamné metti won trop aussi amna final buñu jouer ñun ak jaaji yo xamné ñew dëkk match yu metti sax yo xamné déjà match bi ci koñ bi lay commencé soko dégg soko yegg stade mom final yi fi jaar mom bari na xañna nak depuis lors tok nañ ben plus de 10 ans yo xamné gagné wuñ trophée équipe bi nek ci ay jafé touti mais chaque année rek ñu ngi jéma gëna défaru wat pour gëna ñëwaat té inshallah ren mom amnañ yaakar né inshallah dinañu bok ci vainqueur coupe bi. Voilà donc amnañu bari ño xamantene ni aussi seen ay IC dañu ci amal li nga xamantene ni mom modi ay projet c'est-à-dire di tab di jangal boy yi di len tagat pour que ëlëk ñu mëna yé pourquoi pas don des Sadio Mané pourquoi pas don ay jour yu mag dem ba ag fenn fi ci football yoy itam est ce mbulan ñom itam ñi ngi ci côté bobu non ñi ngi ci liguee bu baax parce que nak mbir mo ru limité wu rek ci nawetan j'espère nawetan jar la gis nañ fi ay jour yo xamantene tay ji buñu netal sen parcours dan nan masna jar sama équipe bu kon ci nawetan donc ba tay ñu doon lañu doon gis nañ investissement yi nga xamantene ni donc Sadio Mané mi ngi koy def fele ci bambali donc yaakar na mbulan itam bëgg nañ ëlëk sen dom nek fele nga xamantene momo di à l'extérieur ndax yeen ngi liguee ci loolu le waaw loolu mom dina sawar ci tontu parce que man en tant que secrétaire général de l'AIC parce que pratiquement depuis plus de 10 ans ma ngi fi voilà loolu mom surtout ren sax comme gis nañu équipe division régionale fim toll ni bari na té à la base bëggon nañ ko créer bu yag xañna peut-être nak jot gi mo taxone tuñ togutone mais ren mom inshallah décider nañ bëgg nañ bok ci équipe bi nga xamantene ñoy jonganté ci division régionale bi inshallah waaw té même burul loolu mbulan aussi yag na ci yëngul ci ay projet yo xamné ci dal jël ay joueurs amnañ projet PNCL bu ñu amone fi amono bobu ay du temps ay 2000 bobu jëlon nañ ci fu mel ay ñom Ali Mbou amono ño xamné ay cadre lañu won ci équipe doon nañ ci liggé amon nañ fi ay projet nak yo xamné aussi ñom mam biram sen néwon fi ay défenseur ci équipe bi ñom doon nañ ci liggé lool mbulan mom yag na may projet yo xamné à part des projets de développement yo xamné ñi sen gagner ressources diko délo ci équipe bi mais inshallah ci côté sportif bi ngay wax ni ñu ngi ci xalat ñu ngi ci liggé
inshallah kum am téné bu melni vraiment wara mëna mëna liggéey ci lool waaw inshallah donc suñu waxé itam li nga xamanténi mom modi association sportive et culturelle donc wax nga sang côté sportif bi mais côté culturel bi aussi ñu bari dañ ko ray ba mu dé ci li nga xamanténi mom modi navetan et suñu délou waté ci vrai vrai concept bi yaakaarna itam waruñu ci gën li nga xamanténi mom modi cadre culture ndax mbulan ñom itam à part li nga xamanténi mom modi sport bi ñing ci allié walé tamit li nga xamanténi mom modi walu culture wa lol mom deug la fofu mom damay répondre li nga xamantene wa de manière générale parce que c'est vrai côté culture mom duma né xagnna moulan kessé mais dafa mel lu dé ci dëkk bi wa bo xolé par rapport ak ay thiès ay yenen dëkk yi da ngay gis né chaque année amna ño xamantene ñu ngi génn di émerger mais ñun mom dañoo dess ginaaw wa mais inshallah comme tout début est difficile té xëjna yag na sax mais inshallah amna ñu yaakar né que comme légui gis ngeen légui moyen de communication yomb na gis nga légui ni gis nga yeen di wa déplacement yi jafétul gis nga ku melni yeen Bawol News yeen ngi ni bu ñëk li amu fi won kon buñ né ba ubé ko bi am inshallah japp nañ ni ak yeen bu ñi andé rek inshallah mbir mi dina yomb inshallah voilà mu melni équipe bu né itam da fay soxla ay jappelé donc accompagnement ndax yeen soxla ngeen li nga xamantene ni mom modi ku len gungé itam ci walu kom kom ci walu yoyilé da na gëna mëna tax yaakarna équipe bi ci walu image ak yunu mel itam gëna ñong ndax lolu tamit yeen ngoy sakku waaw si wa lolu mom sakku nañ ko bu baax parce que bo sétlu équipe bi da fa constituer ak des jeunes des enseignants des entrepreneurs wa ay jeunes la dal ñoo xamné ñoo fi nek ñoy dem avec les moyens du bord xagnna peut être amuñu ben source de financement amuñu ki amul ki xagnna ay bonne volonté yo xam ñoo ne ci koñ bi di ci japp rek mais inshallah lool mom luñuy rafetlu la té aussi bëgg nañ ko xagnna nak dëkk bi neexul ak période situation économique biñ tollu ak covid bi tout ça mais voilà on est ouvert à tout le monde bëgg nañ ko aussi ñu ngi ci def ay démarches amna ci ño xamanteni suñuy ancien lañu nekkon fi amnañ sans voyager ñom dess ñu ginnaw ñu ngi japp ci équipe bi mëna ño xam xagnna mëna len cité mëna cité Youssou Diouf mëna cité ay Bassirou Sen ay ñom soit ay ñom Lamine ay ñom ainsi de suite bari nañ dal ay ñom Mad et tout ça ñom ñep ñu ngi ci japp ak ñeena ño xamne tuduma sen tur ñu ngi ci biti dess japp bu baax voilà ñuy némé ko ci tam ci équipe bi bari li tax sax frustration bi donc évoqué koko ci équipe bi manam ci walu équipe bi ci bir manam équipe bi ci en réalité donc di jur ay ciow yeen say ci walu matanaire ndax ñom bu lan ñi ngi travailler ci li nga xamanteni ni mom modi conseil local bi ñu bari di contester waaw lolou mom xejna fever la bo xamne bu nek ci dekk bi parce que ñun ñep setul nañ ko bi newetan di dox deugantan bobu xejna équipe bi tolu ñu won ni zone 2 bu ñëk si je me rappelle bien ñaari pour le 5 la nek 2-2 moy jeen demi finale après ñoo dañu football lu bari mais gis nañ ni légui équipe bi légui dafa bari mën nañ wax ni plus de 60 quelque équipe dafa bari wa té légui nak bo équipe bi yoko forcément jori aussi day gëna jafé té ku ne gis nañ Djourbel ville bo xamanténi am na un certain temps ci jang non de forcément nga gën da ngay dem ba dëkk nombre d'équipe bi fi nek par ak correspondre ak nombre de joueurs biñ soxla motax forcément fokk mercenaire di am motax nak début mel nawetani day metti ñeppay ñew japp match day metti mais bo setlo bu ñew ba ci fin bi rek wa gaay dootu ñew poosi day fess wala nit ñi dañuy son voilà donc mu nek lu am solo aussi donc ci côté bobu itam waye itam ñu défar li nga xamantene ni mom modi stade Elimane Falda Djourbel donc réhabilitation bi nga xamantene ni amna fi amna solo ñu bari don contester police bu bon yalla sa borom def mom dara tewul lolé ñu taxaw ci autorité def ci lu am solo yaakaarna itam yeen ñi nga xamantene jël gonay di len yobé stade amatu len ci lu ngeen di tit man ngay nan nga gis li nga xamantene mom modi initiative bobu def wa xana rafetlu ko rek té contane ci bu baax tay féliciter aussi man jël waxna ko waxati ko parce que ñi ci taxaw ni ay doomi Djourbel lañ parce que buñ togon di xaar état rek amana li du am parce que tok nañ des années de 17 yo xamantene peut être 2 ans yo xamantene footballuñ ben année bi sax mënañ wax ni dañoo jéma tabaki ñam ñabal affaire yi pour jouer des joueurs li doon football di ci gañu dem nañ ba lamp yi buñ daan jouer aussi pour lepp rek pour bañ Djourbel pour bañ jeunesse bi tok duñ am luñ def lolu xejna lolu taxaw ñu doon force di football dem nañ ba projecteur yi sax dañ daan tal lamp à côté pour mëna léral pour ki mais buñ né ba ku melni Sayer Diop la suma djumul waaw def fi lamp yi ak ñom Omar Sambe tout ça japp ci ba ñu mëna am pelouse bu baax à travers Sayer Sek vraiment loolu luñuy sante la bu baax parce que loolu mom gis nga ku né ñoo stade dem contane nga gis nañ ni pelouse bi pelouse bu baax la machallah vraiment xëjna sax mëna ñu wax ni mo gën sax bi fi nekkon
Voilà, vraiment, une équipe, famille, une famille de football, que ça soit pour les gens et tout ça, voilà, comme il l'a dit, le talent est là, donc c'est les moyens rek mom mo ñu manki pour que ñu mëna gada ñongal li nga xamantene ni mom modi football bi amone bekté contentement bu baaxa baax andagew ci li nga xamantene ni mom modi interview bi donc waxna leen ko concept bu bess la yeen ñi nga xamantene yeen ñuy sétan donc du yem ci mbulan rek da nañ fassiyene def donc le tour de terrain ngir que ñu gëna soxal li nga xamantene ni mom modi football bi parce que suñu def li dañu bëgg wone talent yi nga xamantene ñom ñong fi parce que amna fi ñu fi nekk ñu bari bëgg na li nga xamantene ni mom modi football bi donc de la ñu quartier bawol ni scène bi nga xamantene ni mom moy scène bu gën nan nga gëssé li nga xamantene ni mom modi concept bu bess bi le wa xana content ci rek parce que ba nawetane amé batay li musta am kuy ñëw ci terrain indi caméra am ñëw di la poser question musula am xañna nak li bu bawol news bu ñu amé initiative bi ñun amuñ lu do jappalé nek seen ginaaw té inshallah lepp lo xamné soxla ngeen ko comme soutien inshallah dinañ ci taxaw baax té contane nañ ci gis nañ seen liga rafet na machallah yakarna gaay dañan abonné kon bu baaxa baax donc yow mi may sétane gaaw nga abonné ta xamné li donc premier numéro bi la lan moy nek donc mot de la fin bi wa xana gëreum len rek cyant ak gëreum rek ndax petit sec surtout fo ñu féliciter aussi parce que bu xajna bu li amé amana mom moko yombal wa ba li am xajna dañ ko ci sante bu baax té diko ñaanal aussi li nga xamantene moy ambition bi nga xamné amna ko jël équipe bi yalla def ko mu jik ko ba ané mi football jaaji niñ ko doon déggé touram ñu déggé ko non en tant que coach parce que vraiment ndanan la won ci football man jëlé suivi xamna ko bu baax xign ko jaar mi tout ça xamnañ ko xamnañ né vraiment jambar la ñu ñaanal ko yalla bu baax rek ba inshallah ba li nga xamantene sumu nako sun borom jappalé ko ci baax té mu jik ko inshallah voilà mbokk yi une véritable histoire commence donc comme niñu len ko waxe rek ak bawul news donc fi la lepp di xew inshallah rab dañuy dem séti wat benen daana nitam ci équipe mbulane bi batay taxaw ak suñu ben papa bi nga xamantene ni mom mi ngi ci équipe bi lañuy wax donc papa ñi ngi lay nuyu tour bi nakala man ngañ djouf la tuddu ngañ djouf nga tuddu tay ñu fekk la ci terrain mbulane mu melni da nga sétan ci équipe waaw man dañu sétan ci kay man kay li mon mom mëna fanan lo al mon ma yendlo al lan mo waral ciofel gi ci équipe bi manam tay fimne ni manam mbulan tay suma yema mané danaka as bi nga xamé ci la tollu ni ndax lu mu gatt gatt 51 la waye yalla mo def man sport dal di sama affaire buma joggé dañu may jël def ma bayyi def ma lepp woluma nak ci côté bu né motax man fimne ni fuñu mëna nek même matchu amical sax man dama cey dem motax ma am ciofel go xamné gi fuñu nek comme sama doom nga ci sama set sama rak motax may am ciofel gu tax may ñew di len di lang rawati na nak estat mu melni kon yow fekke nga lu bare ci histoire équipe bi waaw amna luma ci fekke de waaw amna lan nga ci dund ay moment yu la neex manam tay tembe li mu ci tembe tay depuis bañu nekké fi ak légui defena suma djumul manam tay 73 mom lañu former équipe bi ki ñeekona don président Modou Dire Ngom ki ci top di Remo Sar ka ci top di Aliou Badiane ka ci top
di domu Emile Faye bi nek daral ke ca top muy ki sen catholique bi ñu dënd roi may faté tu waji mais en tout cas ñoñ dal wa dama ko faté antel sen antel waaw antel ñima japp dal ñoñu la japp amna ñeneen ño xamné nak amnañ ci mais dama dañu doon ay xalé ci man té danaka mënuma jëk di dem sen kër leen di xam mais lool dal japp dina ko ci ñu lay woyé borom xin gi lan mo waral lool waaw borom xin gi bo dégué may def xin gi nonu dé di jamono bobu Alsane Dieng mo fi nek ak ben way buñu dox liw ak Abdou Samoul ak Ousseynou Bah ak Auguste Seck doomu Pape Bonwa Seck ka ca top boy bi ndjay ñu non ki nanati ak Ablaye Bahum ak Ibou Top ñoñu xamona ñoñu doon serre équipe bi ak ambiance bi waaw ci am wal ambiance bi man la won Modou Mbeng dal luñu mëna japp rek moy yeen géré li nga xamne mom mo jëm ci walu culture waaw lolou man bo déggé nak manam man ma tek lolou ci souf xam nga comme dama dem be samaay dom di ñew di japp ndax tay groupe chat tay moy sama dom té danaka sumay bo mané moy sama chat ñom ñoy walu ambiance bi wala mo ñoy waaw tek ak lepp waaw légui da nga baye ak goné yi mbir mi dal di nopalu fimné ni may ñew entraînement ni sax buñ ma gissé buñ ñew na yow bila yow ya nango sonn ay bëgg rek gungé say dom gungé waaw gungé sama dom ak ñi nga xamné tay témb gannaaw tay niñ ma wolo xam nga nit ku bula bëgg rek sonal na la té fimné am ciofel go xamné gi luma ci am rek xem na ko suma sañon lepp luñ fi tek mbula nakoy yel yalla xamna ko luñ ci tek yalla xamna rek kon buma sañon mom moko jël dem na ak ñom bañu am ben équipe buñuy défal di football ak ñom wajib mo ñew mu ñew fek bobu may doga am soxna ma toga tok bi ay 3h du matin mu ñew mu ne ma amna ñaari bagage ñuy yor yo xamne mënu ñu fekante waye yow leer na ma ne buñu andé dañ ko mëna wuti tay ci paxiwel lañ koy amé manako paxiwel mu ne mo manako est ce xam nga fi paxiwel yi am mu ne biti stade dal yakar na ne buñ fa démé dañ nañ ko am ñaari nak duñu fekkante len la ngi ni ma yor len la ngi ni ngay wut te balang koy amit da ngay duggal sa loxo ci bir paxiwel bi bo xamné bi moy original bi ñuy dem di dem ba mu ne ma waaw bi de mom baxna waaw doyna war de parce que pax mu yaato ni xote ni nga jeki duggal sa loxo ci lendem gi munema lo fa fek jappal ma daldi exi daldi uñ sama loxo mbub nako bi baxna munema rek ma daldi defenu daldi duggal sama loxo nonu ma daldi jot ben ren mu ñagas ci sama loxo mané ah amna luma daj de ñagas na de munema ba dum ñangor man ah woruma de en tout cas man amna luma daj rek munema lamb ko ma xol man ah lamb bi kay xana demay di japp mu dugg sama digante ak limay japp ma genn ko mbudem ñangor fuma maté muy nonu buma matut ma xamné sama sens la waye na li tax may wut nako wut ma da duggal ndeke bobu ren la ma duggal sama ñaari barum xej munul ñew ma duggal ñetti barum xej dikul ma duggal sama loxo bumu egg defenu nak daldi fuddu rek mu ne pokit daldi muy ab ren waji daldi yoxu ne billi ay gaay de nañ dañu dem ba nga xamné fi la doole jexé fa lañ leen fekk juroom ben minute ñetti bi ñu moy mo mané jamono bobu ay bori 3h30 lañuy la gadum dënd ba 8h ci suba fi fepp ñoo nañ fi kër gi biñ fi duggé Abdou Diémé fi nekk fi biñ fi duggé Mbaye Ndaw lañ fi fekk falé Aladji Ndiaye fi kër Makha Ndiaye falé ci walla kër Malik Ndaw falé ci walla ci fa auto ba nekk kër Bey fanuy fanan di teug di weur di fanan di teug di weur sur ko bama ñibé amna ñetti complet lu ñuy ma sumil yu ñu ma may lima yor ci ciéb nak mom waxi nopi ndax ndam li rek kon mbulan yaakar na ni man lepp lo xamné ni amna ko ci
man buma sañone lepp lu fi lang rek ba ambulan xoup quoi ay ci man na nek donc mu nek lu am solo suñu papa la yakar na bu gën ko déggé sax xamné historien la ndax li mu netal lepp ci histoire ku yag la ci bi li itam nek lu am solo donc mag ñi buñu bayyi xalé yi dañ leni gungé papa itam lan ngay faral di yabé say dom ci walu jamm ak salam ndax xam nga né jamm mom moy lepp yakar na itam xalé yi war nañu andak li nga xamantene ni mom modi sen xel donc baña di démé ak ndaw yoy itam yakarna yenit donc lo day bax ngeen di len delo ci lan ngeen di yabé xalé buñu dem estate Elimanel Falda Djourben liñuy lima len di yabé dal modi xalé bo dé xalé so bëggé guddu fan so gisé ki nga xamné tay xaritu bay la def ko bay bo amé sa mag mu am xarit def ko mag sa mag la bo amé yar am teggine da nga am galaj go xamne gi ken mënu ko jënt waye li nga xamé mom lay bañ ci xalé xalé bi ñu na xalé bi dafa xamati xalé bi dafa rew xalé bi dafa xamati xalé bi dafa rew boromam duggu du fan man ngañ mako wax ndax man depuis 51 ba légui artiste bo xamne bi danaka man day musuma la lu bok ci ñol tay duma tux li sans problème dal moy xeyna guro moko amé ma jël moko amut mamuñ dal suma la déggé bax bax na xalé di woté jamm ci stade ba diko fa lool dal dana ci am solo non violence bi dal waaw man lool lay bañ man dal lu shaytané duggu man bëggumako lu shaytané duggu bëggumako ci lima len di yebit modi su ngeen démé li len tax ñu jël len di len du yobbu na ngeen ko moté am len yar am len téggine ku len togn nang len len jéggal nga xamné stade bi mo len bolé nga xamné yow fimna ni tay sa soxna si nga xamné tay day tok nga lek fotal la ngay ray li xam diko fon nama ci lima ngeen bal ma ci wax cadeau bi kon bo deme be ci di ci door am xet amato lu la neex kon bu ko defee bo mo ne muñ lola di jotté ak sa jabar legi yalla dogal mu def la lo xamne jëmut kër nga muñ ko nga mo na muñ la nga xamne mo nek estate nga xamne ay doomu adam ay jaar la jaar jall rek yagul kon li ci gën dal modi nga am ak mom yar ak tegine xam ak yek ndax nit ki bu la yegge sonal na la man de lolou la ci xam te mom la len di yeb ki da lay sembulan donc mom lañu am fi suñu wet señ bi ñi ngi lay nuyu bu baaxa baaxa baax ñu ñew tay sen terrain fekk len ngeen nek en activité ni sax donc ci terrain bi nga genné légui mu melni yene nga ci liggéey bu baaxa baaxa baax tribune naka la waaw da jof ma nglay bëggé di len ziar len dox sen wacc way bu baax man la zakop ñu gën ma xam ci yanko bu melni ma dëkk ci koñ bi yaro ci koñ bi wa c'est vrai li nga wax deug la parce que yaangi fekk ñuy liggéey parce que ñun loolu lañ am loolu lañ xam ñun ak suñu ko depuis lor à chaque fois ñu nekk ci liggéey bi parce que dañoo bëgg dara ren motax dara so gisee li waral mobilisation bi yëpp dañoo fixer objectif ren wa ren dañoo bëgg jël coup exactement loolu motax voilà ñu joggé ci li nga xamantene ni mom modi une année sans ngeen jouer donc mu nekkon li nga xamantene ni donc newul won suñu volonté newul won volonté aussi état bi nga xamantene mom mo tonkon lol donc ak covid 19 bi moma yoy lool nan ngeen ko dundé en tant qu'un joueur bi nga xamantene da fay nam à chaque fois donc di amal compétition ci stade Elimanel Fall wa di avant tout di ñaan encore une fois fièvre bi jog fi parce que fièvre bi galankon aduna bi yépp rawatina ñi nga xamna ay pays sous développé lañ fi Sénégal wa di ñaan yalla rek mu jël ko fi en tant que sportif nak da fay metti lor suñu parce que ñun ay compétiteur lañ buñ togué une année football luñ da fay metti suñu de lolu gënalu mais ak li fi nek dañ doon adapter ak mom mais téwul à chaque fois ñu lan sa suñu bop dem di entraîner di ci nek parce que ay joueur lañ mom lañ opté dañu bëgg réussir dans le football dimbalé suñu xarit dimbalé suñu wajur dimbalé suñu ñëpp dal motax bi li amé togu ñu ben yoon à tout temps ñu ngi ci di liggéey di job c'est vrai metti won na lor parce que nga tok une année football ci ab joueur vraiment limi wañi da fay bari lol mais yalla dafa dimbalé ñun am nañ mental de fer à chaque fois dañuy liggéey duñ tok bayé ko dal voilà muy comme ni wu gaay di waxé en sacc sa bop gi comme ñu bari ñuy def donc waro xaar rek ba nawétan ubi nga nek ci donc à chaque fois da nga ci war di nek nan nga gisé yow sa nawlé yi nga xamné ñoo nek ci terrain ñukoy wax ko équipier donc nan nga leen gisé ban état nga gis na yow donc ci lañ tollu ni wa deug la nak sama xel dal na parce que bo xolé ren dama am ay cadre yo xamné dañoo monter mais téwul ay football kat lañ man mamé ñoo pour gungé len mais bu féké ya dëgël la bëgg sama xel dal na ci ñoom parce que may nak ak ñoom fi tout temps di liggé ak ñoom xamna seen état forme bu baax fu mu toll des fois sax dañuy nam yakamti dugg état ma leen def leen tank téy leen def leen parce que mbulan dafa am fu mu joggé fu metti bëggu ñu fa déllu waat nak
comme nous sommes ligués, nous avons fait des choses, nous avons fait des choses. Parce que nous avons fait des choses. Voilà, en tant que capitaine, waro yem rek ci wax équipe bi way supporter itam ak képp ki nga xamanteni mi ngi ci koñ bi aussi war nga am rôle bu reuy bo ci jouer ci walu non violence yow ban taxaway nga ci am et aussi amna li nga xamanteni ni mom la ODECAF tek mudi ay mesures yi nga xamanteni donc ya nga ñaan yalla covid bu jugge fi yaakar na covid li koy gëna yombal moy ñu dal di respecter nga xamanteni mom modi mesures barrières yi donc yow lolu en tant que capitaine donc ban message ngay lancer ñi nga xamanteni ñom ñoo ñu estate parce que si on voit ça, c'est tout le temps, parce que c'est vrai, c'est vrai, mais il faut que nous ayons l'état de tech. Maintenant, les mesures barrières, il faut que nous les respections. Il faut que nous ayons le masque, le gel, parce que c'est ce qui nous a fait. Nous avons envie pour nous jouer. Parce que si nous avons joué une année de football, nous devons mettre sur nous. Les derniers supporters, nous devons essayer de faire ce mot. Vraiment, c'est l'état habitant. Parce que beaucoup de gens ont fait des choses. Voilà donc mi ngi nonu wax nga li nga xamantene ni mom modi seul objectif tay ñu ñew entraînement gis supporter yi fi di leen gungé kon yemuñu rek ci ñew stade donc entraînement sa dañu ne seen ginnaw li yakarna aussi source de motivation la lan ngeen di yek yeen en tant que joueur wa dañ leen di jaajeufal encore une fois parce que c'était pas la première fois à chaque fois ñu ngi fi di ñu gungé parce que ren bo xolé mobilisation biñ def gëj na fi am dañu ñaan ñu gëna yok affaire yi wa gëj ñoo pousser gëj ñoo waaw dimbalé ñu dal ci côté yépp nga xamné buñu démé stade suñu xel da fay dal vraiment ren li fi am man gëj na ko gis wax deug ya ci supporter yépp deug rek lay wax nak buñu alcorane billahi naishna wa ñu leen ñaanal ñom tamit jamm buñu démé stade ñu yëngal ci kaw ñu yëngal ci souf voilà ci souf soosu lañuy taxawandi sax stade bi fimné police bi dañ ko din def benen yeen ñi nga xamné yeen ay joueur yi donc fofu lañuy jéxalé ban yegg ngeen ci am wa di am contentement bu baax parce que ay joueur lañ joueur mom vraiment da ngay ñaan di football bu baax parce que ana yi fi jogé bu ngeen stade bi mel mënuñu wona produire ben jeu bu baax mais ren gis ngeen stade bi mel motax sax ñun ñu ngi liggéey bu baax parce que ko xone me bal bi da fay daw carrément motax ku amul état physique bu baax do ci génn condition physique do ci génn vraiment ñun nak dañuy sante vraiment ba police bi ni mu baaxé waaw parce que ay football kat lañ man buma gisé terrain da fay contane kon terrain bu neex da fay contane di ñaan yalla da ñu def newetan bu baax inshallah di koñ bi lepp nam moy coupe bi ñu indi ko fi nan ngeen di wajé li nga xamantene mom mo newetan bi wa newetan yi tout d'abord dama len di nuyu di len sante aussi Saint-Éva bi fini di ko rafetlu aussi bu baax bon sama équipe ay Saint-Boulan ñun supporter yi man ma président supporter yi ñu ngi koy préparer bu baax a baax vraiment supporter ñi ngi japp bu baax ñi ngi wota ay réunion ñi ngi defar aussi bagage PSU aussi pour lepp ñu wara yobé stade di soutenir équipe bi aussi di ci def aussi suñu kent lay carton dal voilà supporter nak suñ ko waxé nekul né rek ambiance bi yëngal lan ngay wax aussi ci walu non violence bi en tant que président des supporters non ñun wa ay Saint-Boulan mom vraiment mën na né non violence mom ñun dañ ko duñ ci stade wa no gazon ko ñu ñess dañ ko dundé sat lu bari parce que ñun aussi ku ñu gis xamni ñun ay sérieux lañ fu la jom fayda mo ne ci ñun mom la suñu mag ñu aussi def ci ñun xam nga sérieux aussi ku xam sérieux xamna sérieux du togn wa ñun fa ñu la chaque jour mom lañu woté sat nit ki nak mom woté no violence ñoo stade no violence aussi dañu no violence mais ñu dem stade mo suñu dem stade aussi du togn wa no violence mom lool mom nek na ci boy yar gek teggin gi mom vraiment nek na ci boy voilà ñu tek ay mbir yu am solo ci stade Elmanel Fall ngir mucc doomu jangoro covid 19 ndax yene ngi waj loli li nga xamanteni ODECAF mom la fa tek manam lu ci melni lal ci zel ye bo deme tak sa masque boy duggu lolu ndax yene ngi ci waxtana goni ba lañu joge fi dem stade Elmanel Fall ah non lolu mom déjà jog nañ ci ko paré wa lolu mesure barrière mom boy respect nañ ko paré parce que déjà dem ma sa pap bi rek boy dem na setané stade ñoy porte nañ ay masque tak nañ ay masque waaw ñun ñoo demone ñep stade bi ñi dem ñoo an mais ku ci ne duwa nga masque bi repose lolu mom boy respect nañ ko paré comme kay masque jamm lañu sañ tak ay masque waxatu ma suñu masque ñun waaw lolu mom boy taxaw nañ ci ba paré mu melni kon pap juuf dembu gis yëngal na stade ndax yeen lolu itam nar ngeen ko def ci walu ambiance ah waaw lolu mom war nga def ci walu ambiance parce que bo xolé zone 2 mën na né
équipe ñaar équipe bi nga xam dañu fi football di supporter mën nañu mbulan Pape Diouf la mu day né mbulan xine bé tax buñ né Pape Diouf aussi supporter mom ñoko fi tag wa lool mom buñ né zone de mom mbulan Pape Diouf mën nañ ñoo ñaar équipe bi nga xamantene ñoo fi supporter parce que bo génné ay gueul Pape Diouf nga génné ay gueul mbulan wa ñoo mom supporter Stade wa balu ñu ba tay ñi ngi ci feulé ci terrain mbulan lañu nekké ci sen émission sama AIC donc voilà le coach de l'AIC mbulan mom lañu dëndal lilé mu wara indi ay léral ci li nga xamantene ni donc mom lay wajé nawétan bi donc ko wax coach wax le moteur ndax té coach mom moy ki orienté équipe bi donc ci norme yu bare coach mom moy tagat xalé yi donc bu li boné mom mo nan défé len ni donc coach ñi ngi lay nuyu bu baaxa baax tour bi naka la am bekté contentement bu baaxa baax donc ñew tay ci sa terrain wa tour bi Pape Amadou Seck la ñu gën ma xamé ci sama poste do muy petit sec bon ren suñu objectif ci mbolan moy comme ko ñom dañu namone ren dañuy défarat mu nek mbolan niwluko bon ñu waxtaan depuis Dakar ma ñew bima ñewé j'ai rencontré les dirigeants ñu waxtaan objectif équipe bi moy kañ ren ñu défat équipe bi manam pour jëma dem accéder manam bu bon au premier tour moy manam génn suñu poule bon boné génn poule équipe bi moy manam jëma dem demi-finale ou bien quart de finale ñaari parce que ñaar option ñoo fi am bon bima ñewé tam fekk na fi un groupe bo xamni bon c'est un groupe bo xamni amna joueur ñi laaj des joueurs de qualité mu am ñeneen ñu leen compléter ñu nek ci travail wo ta xamna ni bon entraînement équipe li ngay jëk ak travail moy que ni préparer joueur yi physiquement après mu tactique ak technique dogo dik bon je suis là par exemple depuis presque un mois bon phase physique bi jeexna légui bu ñu ñëw dañuy par préparer bon sur le plan technico tactique taxawal équipe bi pour mëna un groupe bo xamni dinañ ko mëna yob essa bon bo xol itam ñi nga ñëwé ni xol fi bon l'équipe moyenne d'âge bi fi c'est de 19 à 29 ans au minimum nga xamni kon ay xalé la wa ay xalé nañ ñu yaakar ci ñom yaakar bi tam ñom ñu am ci après ay étudiants nañ dañuy jangi ñi nekk ci leneen bon seul le capitaine moy ki nga doon intéressant muy Jacob mom mo fi am ben passage bo xam dem na Sonacos ñëwaat muy am ak yar fa ben expérience légui dal moy lool mo dal moy pour le moment ni li nga xamni moy suñu mbeubet ci équipe bi ci ko progresser lo pour accéder aux phases nord des demi-finales donc mu nekulu am solo de ngeen li nga xamantene mom modi objectif fi ndax nek ak xalé yi met nañu comme ni nga waxe boy yi nga xamantene dañu joggé ci catégorie cadet bi ak ci kaw seen expérience man na né barégul non ndax boy yi neex nañu nekkal waaw lolu itam laaj bu am solo la parce que xam nga football xalé bi su joggé cadet jëm senior nga am lo yok ci mom parce que lamu jëlé feulé ak limi fekk fi bokul manam daf ci fekk ci ay mag yo xamni bon ci ene nawetan 1 à 2 ans kon donc ñoñu ci li ngay gëna liggé ak ñom moy sur le plan tactique bon item sen physique bon avant nga ci sori moy li ma wax sank rek xalé bi war nga ko xol bon bon manam sino xol ay cardiom ñu def manam visite médicale ci son apte à jouer au football bu ñëw na nga doga commencer def liggé war ci ñom waye mais liggé bi nakati wul parce que ya la discipline ici xam nga manam comme ni koy wax rek ci suñu olof ñun dana la lakkat da ngay fekk ñu yar ko ba paré ñu ñak ay gonay séréer yo xamni bon vraiment am nañ yar am nañ teggine parce que entraînement bi mu ñuy wax leen les entraînements vont débuter à partir du 17h15 chaque jour ils sont là à 17h15 même man suma tardé na ñeu fekk leen def leen war donc mu nekul am solo donc nga ni ba ngeena genn sen poule te lolou ça demande du travail yene gi ci ni lolou man nan ko prouver donc dañ len ci fek ni nga ne ci poule bo xamanteni aussi mbir mi du yombo ndax yene gi wacc lu ci melni parce que fi sen ay dekkando yep ay équipe la ñi nga xamanteni man nan yene bokk zone bi ndax lolou tam yene gi kay travailler bu baax lolou ñu ci liggey sur le plan mental parce que xam nga lo gis mental la ndax dafa metti ci ben koñ ñu am ay juroom équipe yo xamni ñoo sédo ben quartier juroom équipe yo xamni ñoo sédo quartier bi ba paré nga am ci ñaar wala ñett yo bokol poule kon match bu nek derby la kon nak bu né derby moy kani préparer les joueurs sur le plan mental bi paré nak après dess moy ligéyul physiquement tactiquement techniquement xamal leen li leen di xaar moy kani ñom ñoo am contrat moral avec le quartier am option nek footballeur ñun dinañ def suñu kemtalay carton def li war ci ñom
manam pour ñom ñu mëna progresser karna ni kon dal li nga xamantene donc mom nga namu ci équipe bi wax nga ko waye bu ñu ñëwé ci li nga xamantene ni mom modi non violence bi ngay wax supporter yi ak mesure barrière yi mesure barrière yi nga xamantene ran ci aussi némé ko nako ci cette élément fal gi liñ ci djublu rek mom moy dakk li nga xamantene ni mom modi covid 19 parce que gis nañ ci li nga xamantene mom lañu joggé tok 1 an sans compétition c'était difficile mais surmonter obstacle yi batay yalla def ci jamu loolu itam violence bi ak mesure barrière yi donc yow loolu lo ci wax waaw li nga wax dafa am solo xam nga fièvre mom bu nekk ci dëkk ñu tok at amul compétition barren yalla def ñu jox may ñu compétir moy ken respecter les mesures barrières parce que li lay ar mo lay ar ar sa njabot ar sa dëkkando kon donc moy ken ni ñuy respecter le port du masque se vacciner parce que lool dafa am solo su wesso lool leneen li moy ken li nga wax non violence amul jëriñ so xolé tay ñi ngay xéxal yéne bokk ben koñ parce que nawetan bon bo xolé ben 3 mois la après day jeex ané soler bi ñew yéne dajja wat ci koñ bi di and tay bu ma tojé sa bop wala ma toj bop kenen sama parents ñoy dem séti ko kon légui nañ ko rafetal jé ko dans le fair play ñu ko comme niko nit ñi wax rek que le maire gagne parce que coup bi kenn ko yobba il faut ñu xam lool nak dina metti la bataille sera âpre mais kenn moy jël coup bi légui ñu wax supporter mboulani mo di len wax nañ and ak yar ak dég comme niñ ko dan défé durant plus de 30 ans ñeu SR supporter ak ambiance mu paré ñu tass def ben borok ñi comme niñ ko rakkar yar bi nek ci mom ñom ben say nañ kené jité su waxé ñom SR ñu and mu bu tassé mu jitté bu top ci kon nak ñi ñaan yalla dem sool ci fièvre bi ar ñu sam ñu defal ñu jamm nawetani nek ci jamm ñu dem ñu ci jamm ñepp content quoi di ñaan tam yeen sen groupe de presse bi yalla def fi ngeen ko xalat tay mu nek ba dem ba nek ay télé ay télévision ay radio parce que vous êtes des jeunes dynamiques ambitieux et courageux yéne ci liguey bobu kon liguey bu yalla inshallah jappalé dafa len ci ciot dafa len ci ciot jajeuf donc c'était le coach donc dalay semblant donc mom lañu andalon ci interview bobu le mu nek lu am solo mu indi ay wax yu am solo aussi jëmele ci équipe émission bi nga xamantene mom modi émission sama IC amone bekté contentement dik fi li nga xamantene ni mom modi koñu mboulane donc IC bi li nga xamantene ni mom koñu Kadagar lay wax donc IC mboulane lañu ñew ndax filé bari na ay terrain donc yapap diouf amna yenen équipe yi nga xamantene aussi ñom ñoko wër donc mu nek koñ bi nga xamantene vraiment accueil bi amna ci bekté contentement baax baax di len wax ne len ñew si amna yenen numéro yu ñew de ngeen ñu contact rek bu ko défé yeen ñi nga xamantene yene bëggu ñu def déplacement donc c'est bien possible ndax li buñ ko défé c'est pour vous jox la rendez-vous ci benen numéro sama IC am bekté contentement baax baax